Assalamu alaikum gars yi Paul Biya gi bon jeudi à tout le monde, surtout à mes frères et sœurs patriotes gagne. Bu dee lu ñuy wax sur les groupes de presse au Sénégal et leurs patrons de presse dëgg la moi j'ai une petite réflexion là-dessus et ça ne plaira pas à beaucoup de gens. Bu dee dëgg-dëgg les patrons de presse, je vais nominément citer certains: Madiambal Diagne, Maïmouna Ndour Faye, Bougane Gueye Dany, Mamadou Ibra Kane, le groupe GFM. Bu dee dëgg-dëgg, vous n'êtes rien d'autre que des délinquants fiscaux, des parasites économiques doo leen fay seeni lempo. Yéen warutu leen sax yore groupe de presse bu dee loolu dëgg la. Encore une fois, bu dee loolu dëgg la, génn leen ngeen setal seeni tur, parce que on peut pas être dans une démocratie